xalaat leen ngeen fàtte lépp, fàtte seen xibaar ak fu ngeen jóge, jaaxle tuutil seen bopp, maanaam ngeen ñàkk seen ràññewukaay. loolu moo nar a am sunu aarul sunu taarix. ñoo ngi wax lu dul dëgg ci ñun te xamuñu fan lañu jóge dëgg. taarixul islaam dafa am solo ci njàngam ak ngir tabax jamono jullit yuy tax ñu dellu bu baax ci taarix yu taxoon jullit yi nekk ca kaw am ndam. ñun ñooy Daarul Arqam studio, kippaango gi gën a mag ci diise ak jëmal ci àddina te duñu fayeeku dara, ak lu toll ak 50 animateurs professionnels yuy liggéey waxtu bu ne ngir jàngal lislaam àdduna bi amul fay ci anam bu yéeme te fexe ba àddina bi yépp jot ci. dugal nañu lu ëpp 4,000 vidéo animation ak illustration yu jéggi dayoo, tekki leen ba pare wax leen ci lu ëpp juróom fukki làkk, ba pare di dugal vidéo yu bees bis bu ne incha allah. sunuy doom dañoo jàkkaarloo ak ay jafe-jafe yu metti. média yu mag yi lu mel ni mike yi, film yi ak yeneen tax na ba gune yi nangu xalaatu àdduna bi ak xam-xamu bitim réew. anam bi tax na ñu samp liggéey bii di wax ci taarixul islaam ngir am mébét yuy dimbali ñu aar sunu taarix ak lu sunu maam yi samp te jamono yi di ñëw mën ci njariñu. dañ ciy nettali ak wane taarixul islaam ànd ak ay animation ngir mu gën a am solo. technique bu ñuy jëfandikoo dafa wuute ak yeneen yu fi amoon yépp. lépp dañ koy defar nataal ak nataal. yombul nag, dina yàgg ba pare laaj kàttan, waaye mujjantalu bi dafay leer nañ ci mouvement bu ne te ñoo ngi ci yoon bu baax bi ngir yegg incha allah. waaye yéen tamit war ngeen def seen wàll. boo leen ñu dimbalee di ngeen dimbale ñu samp taarixul islaam ngir jamono yii di ñëw at yi ci kanam. di ngeen dimbale tamit sunu équipe bu xarañ bii ngir mu gën a liggéey. te lu gën a am solo, di ngeen am sadaqa jaariya, sarax bu dul jeex ngir seen bopp ak seen njaboot. ndax ba keroog internet mu ngi am, nit ñi dinañ jëfandikoo vidéo yii mu daldi nekk sarax bu dul jeex ngir yéen. jërëjëf, jazakumullahu xayran.